cheikh bi soxna ci neena yaayam mom écrivain la day bind waye neena dafa am ben société wala ben association dal bo xamni ñinga ci Europe lire ay mbindam ne ko nak dañu bëggoon vraiment yow en tant que ben africain nga bindal ñu lu jëm ci walu xarafal jigen muni yaayam nak bëggul bind lu wuté ak l'islam motax mo sakku ci mom dom ji ni mu lajal ko ndax mom xamul ci l'islam lu bari don te bilid la lan la ci l'islam wax bala mo bind lu xamul alhamdulillah li wax label te muy tolo njongo bokk na ci yi nga xamne sharia al-islam yi xamnako santane ko yit yaronte bi alayhi salatu wassalam wax ne juroma ji yo xamne ci civilisation la bokk mu limale ca njongo hadith yi taraf nak ragnale wul tijante goor ak jigen waye dal borom xam xam yi deppo nañ ci ne ci goor la gëna feddaliko bu dé ci walu jigen la yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam bin gaddaye ñu madina fekk na fa asfaxna ci ñu wax ummu atiya koke la nekkoon ne ci mooy moo daan defaral xale yi jigéen yi maanaam moo leen daan laabal liñ ko ko parasante yonente bi alayhi salatu wassalaam jox ko orientation ne ko day booy dagg day na nga coppati tuuti waaye bul xuusal ndax lii ma la wax mu ëpp njariñ ci anam yu bare bare tuddal ko ci yenn anam kon le wërte wër ci sharia islamiyya moom lu daggan lañ koy jàppe bu dee ci góor moom wóor na ne sopp nañ ko bu dee ci jigéen nag fuqaha yi li ñuy faral di wax mooy triangle la maanaam daal lu baax la waaye li ñëw ñu tàpp force nag nañ ko def kenn force wu ci kenn waaye it kenn sañu koo tere nag moo tax programme yi ñuy faral di yor ci lenn ci réew yi yéenay ni réew jóge fereen yoo xam ne ñoom loolu di seen civilisation taxamuñu ko ñu ñëw di yor programme yoo xam ne di ko tere te fekk mën naa nekk aaday nit ak cosaanam mën naa nekk it koo xam ne da koo téye ngir ne diineen terewu ko nga di leen ko tere loola nekkul yoon wa la yoon wa jub mooy su fekkee daa am ku koy def te mënu ko ñu tere ko ko moom niñ ko organise ba suñ koy defal góor ñi ñu jox ko médecin yi war nañ koo mën a organise ba su fekkee dañ koy defal jigéen am juriste yi jigéen yoo xam ne ñoom lañ koy def ñu taxawe ko nga xam ne loolu tuuti la ñuy def loo xam ne dana ci jaar ba def aadaam def la nga xam ne diineen terewu ko te du tax mu gaañ ko waaye nag tere ko mot la xam nag loola moom nekkut loo xam ne lu dëgër la wuute wut ak tere ko ni góor itam kenn dutu ko ko defal daanaka benn lañ rek ndax da ngaa fekk nit loo xam ne lu dagan la lu ko diineen terewut wala diineen soññeel ca sax wala aadaam bëgg ko ñu bokk si aadaam nga ñëw yow sa aada xam ne ko mooy leen bu leen ko defati lu mel noonu ngay indi rek ay jafe-jafe ak coow lu bari ak ay wax yoo xam ne day sànq waxtu ci mbir moo tax jël ko woon naam.